Liss Ndiago lambam bi nga xam ne moo jaar yoon man commando mook Diop 2 mais mook Lac de Guiers foofu amul benn rendement parce que man gëm naa Lac de Guiers 2 moo ko mën amu ci dara Liss Ndiago lamb jooju su taxawoon maa ngi waxati nag quoi man moo wax dëgg yàlla lamb bu taxawee man xooluma luy neex nit li ma gis laay wax ak li ma yëg noonu laay waxee waaw mais xooluma lu neex nit combat boobu noonu Liss Ndiago amu ci benn rendement amu ci benn sens Liss Ndiago Ada Fass a ko daan Ada Fass lan la mën ci Lac de Guiers fi mu yegg Lac de Guiers mbër musu ko faa yegg Lac de Guiers du ñeexu ñebbe Lac de Guiers du ñeexu ñebbe de Liss Ndiago lay dëgg ji yaa ngi dégg ay supporters am nañu ko xam suñ bëggee Liss nañu ko wax dëgg na dem entraîné ji boo koŋŋ masse bi nekk ci yaramam mu dindi ko dem booy kenn mënu ko ci mu dem jàkkaaroo Diop de wane fa boppam bu taxee Lac de Guiers laa soxla kenn du ko bañ. sama internet de Sunu Média TV ñi nga amaan mbég ca kontaan bu baax di ñëwaat fii nii ci Fass Mbao di dalal kenn koo xam ne kenn doon leen ko présenté min ngeen ko suñuy jotaay min ngeen ko également ci lamb ci lépp li nga xam ne dañ koy wax ci réew mu nekk le commando des arènes commando bi nga xam ne nag lu mu wax gars yi ne gongo am na kenn koo xam ne tamit day ànd ak moom di ko dee kooku di ko dee tamit keneen ki koy toppandoo wala moom ki muy toppandoo nekk na loo xam ne bëgg nañ ko waxtaane également bëgg nañ waxtaane tamit xam nga li nga xam ne moom moo nekk ci réew mi fan yi lu def di wax lu ay di ñàmbat nag ginnaaw ba loolu dañuy bàyyi mu nuyoo jàllale li nga xam ne moom moo nekk ay mbégteem fii ci Sénégal ñu ànd ak moom waxtaan ak moom Cheikh bi ñu ngi lay ziar la joxaat sa wàccuwaay. waaw di santaat yàlla julli ci yonente bu tedd bi rek di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di ñaanal waa askan wi di ñaanal Sénégal yàlla na ci yàlla def jàmm du nuyu waa place bi yëpp mafia bi fi nekk si suñu kilifa El Hadj Baoul Dia ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen nuyu di nuyu site internet yi nga xam ne tey ñu ngi fi teew du nuyu ñëpp daal waaw. ay ca commando la mi ngi leen di nuyu yéen waa Sunu Média TV ginnaaw ba loolu nag commando dëkk bi gis nga ni mu jaxee temps yi lamb tamit am ci pàcc bu doy waar ki nga xam ne nag taxaw na wala li nga xam ne nekk na Liss Ndiago bi nga xam ne moom moo laaj Lac de Guiers nekk na lamb boo xam ne ñëpp ñu ngi koy waaj a coow ana nan nga gisee lamb boobu. waaw di nuyuwaat waa axlu lamb di nuyuwaat képp kuy bëggee lamb di nuyu tamit ñi nga xam ne dañuy topp commando yaakaar naa ne loolu ñëpp dégg nañ ko diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 coow li nag dafa bëri ñam yi ma gënal pataas nag kuñ ci tëj si avocat baaxul Liss Ndiago nag am na droit nee na moom dafa soxla ki nga xam ne moo di Lac de Guiers waaye man damaa jàpp ni dafa des ndax lambu dafa toll foo xam ne dañoo war di boolante ñi nga xam ne tey jii nii yaa ngi dégg ay naataango lañ ñi nga xam ne tey jii nii ay génération lañ ndax lamb léegi boo xoolee lu ci bëri neexatul ndax lamb ay jamono la daaxoon ndax tàkkusaan bi ñuy géewal Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo foofu ñeme woo fa see teg sa xaalis parce que dañoo mën a bëre tolloo lépp ñoom ñaar lamb daf leen boolante woon kon tey jii gars yi léegi lamb ji dañoo war a jël booy di leen boolante seen biir Liss Ndiago soxoreewu ma ko ndax amul lu ma ko war a mën a soxoree ci àdduna tey jii nii ku ko xool xam ne soutien de famille la te am na lu mu war a defal seen waa kër mais lamb doxeewul noonu dañ koy yéene nag lépp lu mu bëgg ci lamb mu defal ko waaye pour man commando sama gis-gisu bopp man gis naa ne Liss Ndiago Lac de Guiers dafa teel ci moom ndax tey jii nii boo xool dafa jóge ci defet yaa ngi dégg war a taxaw dafa war a dem bëre ji ak moromam ndax dafa am ñaari moromam yoo xam ne dañoo teglantoo dafa essuyer ci ñooñu yaa ngi ne mu war a jugaat yaa ngi dégg ne Lac de Guiers lay laaj man d'accord ma ci loolu pour man dafa war a wanewaat boppam ni mu war a wanewaat boppam mooy fa war a duggaat ci ñaay bi takkuwaat ba dëgër entraîné ba wow koŋ ñëw jàkkaaroog moromam bi ñuy wax mooy Diop 2 nga xam ne tey axlu làmb waxuma sax man commando mais axlu làmb ñoom ñoo bëgg seen làmb te làmb bu ñu ko waxee wax amateur mooy ñi nga xam ñoo koy seetaan ñoo ko bëgg te promoteurs yi pare nañ pour fay ci xaalis lan moo tax Liss warut wane boppam ci Diop 2 ndax Diop 2 moromam la Liss pour mu war a dellu ci place am ci làmb wala mu mën a laaj Lac de Guiers pour mu yomb ci moom il faut mu dajeeg moromam moom mooy kat mooy il faut que mu taxaw jël Diop 2 entraîné ba wow koŋ takkaat jàjj yi arbitre bi sifflé mu won na ko maa la mën yaa ngi dégg bëre ak moom wanewaat boppam bu taxawee ne Lac de Guiers laa soxla yaa ngi dégg kenn du ko wax dara mais tey gii nii bu fekkente ne tey jii dafa échoué ci Pokola yaa ngi dégg échoué ci ki nga xam ne tey jii nii mooy Ada Fass ñëw bëgg a taxaw laal Lac de Guiers yaakaar naa ñoo ñëpp yaa ngi dégg jaar nañ ci Lac de Guiers te Lac de Guiers kenn mënu see yëngal tànk Lac de Guiers te ñoom ñoo ko daan moom mu bëgg a taxaw bëgg a laaj Lac de Guiers numéro 2 ah làmb nag boo waxul dëgg wax fen man dama gis ne Liss Ndiago làmbam bi nga xam ne moo jaar yoon man commando mook Diop 2 mais mook Lac de Guiers foofu amul benn rendement parce que man gëm naa Lac de Guiers 2 moo ko mën. est-ce que gisul tamit ñaar ñi nga xam ne ñoo ko daan kenn ku ci nekk dugg nga ci Lac de Guiers amoo ci ndam moom bëggul dugg foofu noonu relance waat defal beneen relance ci plan de carrière par rapport ak laaj ki nga xam ne moo nekk Diop 2. mais Ada Fass bi mu duggee ci Lac de Guiers du échoué dafa arrière jël moromam looloo ko booleeg moog Liss pourquoi moom Ada Fass li mu def noonu da koo war a def nag mooy moom dem na ci Ada Fass daan ko yaa ngi dégg mu bëgg a dem ci Lac de Guiers loolu dafa war a retourner def ni Ada Fass def Ada Fass ba ko Lac de Guiers daan dafa tourner bëreeg Liss
Liss Ndiago dafa war a tourné bëreeg Diop 2 bu daanee Diop 2 su ko neexee balaa nit ñi ne moog Lac de Guiers sax askanu làmb ñoo koy wax mais moom dafa war a tourné dem bëreeg Diop 2 Liss Ndiago warul bëreeg kenn ku dul Diop 2 Diop 2 la war a bëreel mooy làmb bi nga xam ne mooy yoon Liss Ndiago mënul dara ci Lac de Guiers loolu man maa koy wax waaw waxuma ko pour soxoree ko waxuma ko mais mënul dara parce que làmmañ tamit maam bu waxul dëgg wax fenn maam nit ki bul ko xalamal ba wax ko lu koy lor parce que Liss Ndiago tey gii nii képp ku naan ko demal nga jël Lac de Guiers numéro 2 defet la fay jëlee donte nag yàlla moo xam li xew quoi mais Lac de Guiers numéro 2 du ñeexu ñebe benn booy waaw ndax ponkali sax mënuñ ci moom dara man góoma ne Liss Ndiago mën na ko yëngal te defet yi bëri baaxul ci moom quoi. supposons bu lamb boobu taxawoon ana tey lan moo ci force Liss Ndiago ak ay faiblesse am ana tamit lan la ci Lac mën a jëlee comme lan la ci mën a am amu ci dara Liss Ndiago lamb jooju su taxawoon maa ngi waxati nag quoi man moo wax dëgg yàlla lamb bu taxawee man xooluma luy neex nit li ma gis laay wax ak li ma yëg noonu laay waxee waaw mais xooluma lu neex nit combat boobu noonu Liss Ndiago amu ci benn rendement amu ci benn sens waaw lamb nag maam renu ñaambi la lamb moom dafa doy waar arbitre bi mën a siffler sax nga ne gërëb sa waay rocceeku da nga def kàddaa mu jeex mais bu dee dañ ko teg ci cadre sport li Lac de Guiers 2 wane ak yoon bi Lac de Guiers numéro 2 jaar ak li Lac de Guiers wane ñu gis ko ak fi Lac de Guiers ni mel Lac de man gëw ma ne Liss Ndiago mën na am dara ci Lac de Guiers numéro 2 leneen li ci des na ci loxo yàlla nekk waaw li ci des ci Liss Ndiago mook Diop 2 lamb la ay moromam bëri nañ fi mook Diop 2 instant bii nii comme moom am na tur Diop 2 am na tur kii mu ngi bëgg a yéeg kii mu ngi bëgg a yéeg nan lañ boolante Balla Gaye ak Modou Lo ay jamono seen combat bu njëkk ba Balla Gaye daa jël yoonam Modou Lo jël yoonam ba coow li bëree dañ leen boolante ñoom ñaar bañ boolante Balla Gaye daan ko yàqul dara ci yoonu Modou Lo yàqul dara ci yoonu Balla Gaye daa continuer Modou Lo jël yoonam ba nuñ dajeewaate 2019 Liss Ndiago nag maanaam tey gii nii xale la warut bëgg lu yomb ci moom wala bëgg loo xam ne tey gii nii dañ naan bu ko Lac de Guiers numéro 2 daane wàññiwu ko dara dafa war a wane Balla Gaye ba mu ci toolee dafa wane xare wane bu tax nit ñi nangul ko Modou Lo ba mu ci toolee dafa wane xare wane li tax gars yi nangul ko kon Liss Ndiago pourquoi pas moom mu dem bëri ji ay morom wane li Balla Gaye 2 wane woon wane li Modou Lo wane woon ba nit ñi tey nangul ko loolu la Liss Ndiago war a def loolu nag lu mooy lan mooy mu dem jël moromam dem jëli Diop 2 wala keneen ak keneen ak keneen loolu maanaam tey gii ni promoteurs yi ñoo ko nangu ndax amateurs yi ñoom dañuy dagg seen billet mais dañoo bëgg combat boo xam ne tey gii ni yow bi la tegaloon kaamil mënoo waat ne kii moo mën xam nga supposant yow tey gii nii nga jël géwal ku mel ni Diop 2 géwal Liss Ndiago doo xam fooy teg sa xaalis parce que mënoo ne kii moo dàq bëre mënoo ne kii moo dàq xeex genre combat yooyu la axlu lamb bëgg loolu la promoteurs yi bëgg loolu la amateurs yi bëgg képp kuy jël sa xaalis dem di ko dagg dem di seetaane lamb mooy lan nga dem seetaan lamb joo xam ne tey gii nii bëre dana fa am yaa ngi dégg xeex dana fa am lépp dana fa am bëre boo xam ne wure comme di ma fàttaliku maanaam diggante Modou Lo ak Eumeu Sène lamb jooju ñëpp a doyal lamb jooju bu demoon ba benn moment mu yem ci niil sax ñëpp ay doyal ñëpp ay kontaan genre lamb yooyu dañ ko bëgg mais ba tey tamit ci diggante ki nga xam ne moom moo nekk Liss Ndiago ak Lac bu dee bëre bi tamit Liss am na ko bu dee mbooloo bi am na ko ana lu tax li ngay bañal Liss digganteem ak Lac di ko bëggal digganteem Diop 2 dañoo tolloowul fan nga teg loolu Lac de Guiers Liss Ndiago tolloowuñ ci dara du ci doole du ci maas du ci dara Liss Ndiago su ma koy tiital Lac de Guiers numéro 2 parce que Lac de Guiers da ko ëpp doole yemul te doole dul jàmm nit ki am na nu mu lay ëppee ñaari yoon doole mënoo ci moom dara Liss Ndiago bu Lac de Guiers comme lu Modou Mbaye wax rek gars yu bëri ñu ngi koy saaga ñii di ko critiquer dëgg moo neexul dëgg musul neex dëgg saa su jubee rek fa muy dal du neex mais dëgg la dama koy dëggal man commando damay dëggal loolu bu leen neexee nañ saaga mais dëgg la dëgg alalu yàlla la li Modou Mbaye wax noonu Liss Ndiago boo sampoon Liss Ndiago Ada Fass a daan Ada Fass lan la mën ci Lac de Guiers fi mu yegg Lac de Guiers mbër musu ko faa yegg Lac de Guiers du ñeexu ñebbe Lac de Guiers du ñeexu ñebbe de Liss Ndiago lay dëgg ji yaa ngi dégg ay supporters am nañu ko xam suñ bëggee Liss nañu ko wax dëgg na dem entraîné ji boo kongu masse bi nekk ci yaramam mu dindi ko dem booyi kenn mënu ko ci mu dem jàkkaaroo Diop de wane fa boppam bu taxee Lac de Guiers laa soxla kenn du ko bañ mais pourquoi Lac de Guiers yow Ada Fass daal la nga bëgg a dem laali Lac de Guiers kon lamb ji neex Lac de Guiers am na ñu ko gën a mérito Liss Ndiago fukki junne yoon mbay guy gi ñim daan Liss daanu leen man mbay guy gi sax man d'accord naa mu ñëw laaj Lac de Guiers général Malika man d'accord naa moom def na loo xam ne ci lamb war na mën a bëreeg Lac de Guiers ak yaa ngi dégg ba ci ñoom Gris 2 yaa ngi dégg ñeneen ay ñoom doomu daang bëri na ñoo xam ne ñoo gën a yelloo Liss Ndiago Lac de Guiers boo ko waxee dañu naan soxor la mais dëgg la loolu mooy dëgg loolu mooy jëmale lamb kanam mais bëgguñu lamb joo xam ne prix dib la lamb joo xam ne tey gi nii dañ koy waaj stade bi neex lépp stade bi fees dell arbitre bi sifflé prix dib lu ñu soxluñ loolu dañoo bëgg a dund lamb bëgg a dund wuree bëre jàppal ma jàpp comme Eumeu Sène ak Modou Lo dañ ko bëgg loolu nag soo ko lu la koy may mooy nga boole ñaari naataango boole ñaar ñu emoo doole
émo bëre émo lépp loolu foofu ngay gisee bëre mais Lac de Guiers Liss Ndiago loolu bu ko daanee dañ naan xamoon nañ ko moo ko mën ñun soxlawuñu làmb jooju nañ dañoo soxla Liss Ndiago ak ki nga xam ne moo di Diop 2 yaa ngi dégg wala Liss Ndiago keneen ak keneen ay morom waaw ak Talfa ñun yooyu lañ soxla yooyu mooy dundal làmb dañuy xool lu koy avancé loo mais Liss Ndiago Lac de Guiers numéro 2 loolu yóbbu làmb fenn bu ko daanee dañ naan moo ko mën rek lii nag waxuma ko pour lenn waxuma ko pour soxla Liss yaa ngi dégg ndax Liss li ko yàlla may man mënu ma koo xañ gars yi tamit parfois dañu juum di nga doomu aadama lu mu war a am doomu aadama ñu moom mënu ko koo xañ nañu noppale si côté boobu nit bu waxee dëgg nga jàppale da koy soxoree soxor amul nit ki mën na soxor moom ci nit ki mais li war a yàlla war a jagleel nit ki nit doomu aadama mënu ci dara nañu xam loolu Liss dañ koy ñaanal jàmm mais dañuy wax li nga xam ne tey gi nii mooy làmb te diggante mook Diop de loolu mooy làmb ji